ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibn Muawiya la doxoon Muawiya ibn Abi Sufyan Abu Sufyan moo tudd Saxr ibn Harb ibn Umayya ibn Abdi Shams ibn Abdi Manaf ibn Qusay. Muawiya di doomi Abi Sufyan mi ngi jébbulu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyan ca fatxu Makka bisu fatxu Makka. jële nañu ci Muawiya mu wax ni maa ngi jébbulu woon ca bisu umratul qada waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu fatxu Makka bi mu jébbuloo ma doora yëgle sama jébbulu. Muawiya doomi Abu Sufyan la Abu Sufyan kilifa la woon ci Qurayshin moo doonoon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar doon kilifa buñ toppoon doon ku bari woon alal. bi mu jébbuloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi. yonente bi ni ko waaw mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal mu nekk ci ñii di la bindal wax gi na ci bokk. mu ni ko waaw mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñu wax Izza te muy mbokkum Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi moo ko yoroon ci ay soxnaam la bokkoon. Abu Sufyan sàkku woon ci moom mu boole ci doom jooju jël ko waaye loolu yonente bi gàntal ko xamal ko ne ko dafa mën la nekk ndax mu ne des lu boole ñaar ñu bokk benn baay ci ak buum. bi ñu demee ba fat ko Saam te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyan mu àndoon ak rakkam jooju ne Muawiya ñu dem ca futuhaat yooyu ba ñu fatxoo Saam la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq mu doon fa kilifa. waaye bi fi Abu Bakar jógee bi fi magam jooju jógee Umar ibn Khattab teg ko fa Usmaan wéyal nekk ko bi mu nekkoon foofa ca Dimashq moom Muawiya dolli ko sax yeneen dëkk. bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibn Hunayf. loolu moo waral Sayyidina Aliyun folli woon na ko waaye folli ga jàllut ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko takkutoo jàppalante ak moom fas yéene duñ ko bàyyi. kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyan mi nga xam ni moo doonoon amirul mu'minin ci jamono bi ñuy rey Xuseyn. Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko rey. kan mooy Xuseyn? Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la. Abu Talib di doomi Abdul Muttalib di doomi Hashim di doomi Abdu Manaf ibnu Qusay. kon ay doomu bàyyi lañu rek ci boo xoolee ci wàllu mbokk gi. Abu Talib mi wayjuru Ali moo wayjuru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala di doomi soxna Fatimatu Zahra. Xuseynu mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam. Xasan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi. Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi. am na lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi. Xuseynu mi ngi judd ci Shaabaan ci ñeenteelu atu gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
wax nañu ni ba mu ganee àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqintal te mooy defal yëyi tàndarma logal ko ko ci gémmiñ gi yëngal ko ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal tifli ci gémmiñ gi ñaanal ko tuddee ko Xuseyn jële nañ ci Haani ibnu Haani mu jële ci aliyun radiyallahu anhu mu wax ne Asan moo gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbulee ci dënn bi ba ci bopp bi waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbulee ci dënn bi jëm suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu imam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis danoo toog yonente bi ñëw fi nun bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmoñam yisaa mu geesu foon kii yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun benn waaye ni ko yonente bi ñii di dafa mel da nga leen a bëgg lool yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma waaye ku leen bañit nag bañ na ma Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal mu wax ne Asan ak Xuseyn yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen mu woolu leen ñoom ñaar ñooñi bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu mosaan génn di julli ji fajar bu fa rombee day wax ne assalaatu yaa ahlal bayti assalaa yaa ahlal bayti julli jot na yéen waa kër gi julli jot na yéen waa kër gi daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira aaya boobu sunu borom di wax ni yàlla lim namu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawteef bépp bakkaar yéen waa kër gi te daf leen a bëgg a laabal ak laab Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit mu jële ci Albarra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn mu la gis dafa wax ni yàlla ñi de sopp naa leen na nga leen sopp boroom ak sunanul arba ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid mu jële ci al Burayda mu jële ci baayam mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés def na doon xutba ne kii see Asan ak Xuseyn ñëw ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq mu mel ni daf leen a ëpp ñuy dox di fakktalu yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen daldi leen di teg ci kanam bu leen tegee ci kanam dafa wax ne sadaqallahu alazim yàlla day wax na dëgg ni wax ji mu wax ni innama amwalukum wa awlaadukum fitna seeni alal ak seeni doom day fitna la yàlla day wax na dëgg ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñuy dox di fakktalu jéem a muñ waaye mënuma koo muñ ba dama mujj dog sama waxtaan yëkkati leen Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la ibnu Murra mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Xuseynu minni wa ana min Xuseyn Xuseynu ci man la bawoo may itam ci Xuseynu laa Xuseynu ci man la may itam ci moom la wax na ni ahabba allahu man ahabba Xuseyna yàlla day bëgg na ku bëgg Xuseyn wax na yit ne Xuseynu sibtun min al asbaab Xuseynu ab sët la ci sët yi Abul Xaasim al Bagawi jële ci Abu Saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Xasan ak Xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna ñu ca dul ñaari doomi ndey yi mu Yaxya ak Isa rek
ñooy seen sang ñu ñaar ñi imam Ahmad jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dañu doon julli gee yonente bi dinu jiite gee saa bu sujjootee Asan ak Xuseynu daal di tëb yi war ci kaw gannaaw bi bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi daal leen di yëkkati teg leen ci kaw yi poojam Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay ne bi ma waxee loolu mu melax ak melax goo xam ni dafa melxati melax gu leer yonente bi leen gaaw leen dem ci seen yaay nee na leer gi dafa sax continue ba ñu dugg ci seen yaay leer gi doon a arrêté loolu bokk ci seen i ngëneel Abu Daawud at-Tayaalisi nettali moom itam jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamononte na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee ànd ak gërëm ko mu am ngërëmam waaye nag booba gone la Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral di ko màggal fonk ko lool naka noonu Umar ibnul Xataab di ko teral di ko màggal fonk ko lool naka noonu Usmaan bun Affaan it noonu la ko fonke woon moom Xuseynu di ko màggal Xuseynu ànd naag baayam nettali ci moom ay xadiis xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yëpp ànd na ci ak moom muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffiin Xuseynu doon ku ñu màggal doon ku ñu wekk mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko ree radiyallahu anhu bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan